Assalamualaikum warahmatullah, mbokk yi setan Malem TV ñu ngi leen di dalal ci seen benen émission face aux électeurs. Face aux électeurs tay mi ngi dalal Seth Daouda Seck, nek candidat ci élection législative yi ñu dëgmal. Seth Daouda Seck ñu ngi lay nuyu di la dalal ci Malem TV. Ci nonay ki di Seth Daouda Seck nek nak Malem wa da dina ñu teunkal bopam ci li nga xamne mom moy cursusam ak li nga xamne moy jaar jaaram politique wax ñu tout ci bopam wax ñu it ci ban coalition wala ban parti la tan ngir dem ci élection yi nga xamne mom lañu deggmal 17 novembre inshallah Seth Daouda ñu ngi lay nuyu di la dalal ci Malem TV. Merci beaucoup monsieur Bob. Man ma ngi tuddu comme ni nga waxe Seth Daouda Seck, juddo fi ci Malem Odar. Ma ngi juddu 1986 ci Tawker Elage, jangé Malem Odar fini école primaire Elage Jumor Jamaka. Après ma amé fofu entre en 6e dem Kungel, fofu la devé sama collège, décroché fofu le diplôme ma BFM en 2002. Bi ma fi jogé également ci la dem Bour, fofu la défé sama cycle secondaire, décroché fait également le bac en 2005 ci la dem université, bac L2 la fa décroché ci la dem également université Cheikh Anta Diop, ma fréquenté le département arabe, j'ai obtenu là-bas la licence et la maîtrise avec master 2 de manière générale. Master bima djoké fofu na mo dug école normale defa 2 ans bima génné ñi affecté ma Kaffrine Lycée Babacar Kobar Ndaw, ma defa 5 ans. Actuellement ma ngi fi di servir Malem Odar ci lycée Elhadj Ibrahima Kadi Iboulay, defa gum na fi ñetti at. Lolu tay moy sama portrait ci gattal di nuyu nak askanu Malem Odar yep. Boudé ci walu jaar jaar politique nak depuis 2007 ma nek université, ma ngi done militer di def politique ci parti bu ñuy tuddé Réwmi bu Idrissa Seck ci la nek ci ba 2017 ginnaw Abdourahmane Diakhaté bimu nekké coordinateur fi ci département Malem Odar, bimu ko bayé coordination bi et la jinda mom moko jité won fi ci département bi. Lolu yeb ñi ngi and ak ñom di ramper par la suite nak ci la nek man coordinateur du département Malem de Réwmi. Et 2017 lolu bimu jallé ma nek ci également ba 2024 bi ci la quitter Réwmi dem PTS parti teranga Sénégal bu docteur Abdoulaye Niane, biñu teggé coalition mais tuddé ko la coalition décal teranga, ci la nek na comme également coordinateur département Malem Odar pour la coalition décal teranga, nek également titulaire du département Malem Odar pour les élections législatives anticipées du 17 novembre 2024. Ci ci gattal da lol moy jaar jaar bi politique. Waaw jerejeuf mbokk yi deglu di setan Malem TV. Seth Daouda Seck gis ngeen ñew na tuuti ci li nga xamne modi cursusam, jang fele ci département bu arab ba am master 2, ñew nak nek professeur jamono ji ci lycée bu Malem Odar, fasiyene dagan batu askan wi ngir nek député dem ci assemblée nationale. Seth Daouda Seck buñ joggé ci lool rek dañ lay laaj, député bobu nga xamne fasiyene nga ko wala bëgg nga ko doon tay, lan mo la motivé, lan mo la pousse tay ba tax nga taxaw ngir bëgg dekk député bo xamne di nga togal Sénégal waye di nga togal askanu Malem Odar fële ci assemblée nationale? Merci beaucoup. Li ma gëna pousse moy dama gis ne dama dëkke ci département bo xamne département bu parmi les 46 départements man na wax ne Malem bu nekk ci le dernier département le plus en tout cas sous-développé, man na wax ne dal mo ci gëna ndol parmi les 5 les plus en retard, les plus en retard, man na wax ne Malem tay mo ci gëna retard. Donc lool nak gën nañu pousser, ñu gis ne également les élus depuis des années ñu ngi am ay députés waye taxaw bi nga xamne mom lañu wara taxaw pour le département jëm kanam dafa dess.
bu baax baax loolu nak mo ñu gëna pousser tay ñun ñu wacc sur le terrain né pourquoi pas tay ñu nek candidat dagan batu askan wi nek la voix du peuple suñu démé assemblée nationale lepp lo xamné ni dañ ko fay naté mu jëm ci département bi ñi man ko téwlu saytu ko jël ko indi ko ci département bi pour département bi mëna jëm ci kanam wa mbokk yi kon lool moy li nga xamné modi mo pousser set daadu sek wax nga ko département malem odar bokk na ci département yi nga xamné li fi manki bari na lool danaka bu nekku ci ginaaw ci ñene ci ginaaw ci la bokk ci jafé jafé yoy nonu yeen nga ñu ci mëna limal yo xamné tay kat buñu né set daadu sek député la bu démé assemblée nationale dana kat soxla nañ malem odar soxla na nangam ak nangam ak nangam waaw jafé jafé malem odar tay buñ ko doon lim niñ fi joggé mais tay buma ñewon rek problème ndox d'ailleurs département mom la jëk am taw ndox ñun ñëp xam na né source de vie la waye tay buñu doon xol également électrification également nek na problème ci département bi danaka bo doon xol ñaari chef lié commune rek ñoo am courant tay bo ci génné dekk bu melni Bir Malem Odar fi muy commune nga xam né mo nek chef lié bi wala nga dem feulé ci daru minam yenen commune sax chef lieu commune yoyu tay munu ñu am courant correctement kon lolu problème la bo xamné problème électrification te ñi ngi ci air bo xamné yaakar na né ñepp wara accéder à l'électrification rurale kon donc lolu problème la mais également problème yoon c'est le problème majeur d'ailleurs tay buñ do xolé Malem Odar tay fi nga xamné Malem moy chef lieu département bi Malem moy chef lieu bi mais buñu demone ba lycée Elhadji Ibrahima tay fofu la meuna wax ne fi tay le talibiyam goudronné route bu baax kon nak le reste du département amul ben fenn fofay dem gis ne fi amna yoon ay piste rek nga fay gis te lolu jihadoul tay dembu ma ngi joggé ben dekk bo xamné muy Odar dekk bobu nga xamné dekk Ciossan la mo jur yenen dekk yeb te yakarna yenen dekk yi liñ jotta am sax mom amuko tay dekk bo nga xamne mom moy centre bi tay lepp fa la warona balé doora dem ci yeneen yi mais gis nañ ne limu manki dafa bari amul yoon amul ndox amul courant dara lo xamne ni tay état war na fa meuna tek baram ne li tay mako def amul te yakarna dekk bob dekk Ciossan la dekk lepp la kon tay ndox amul ci département bi courant amul ci département bi yoon amul ci département même instant bi problème santé dañ koy jankonté tay bo xolé poste de santé yi tay doxul poste de santé doxul dans tout le département ben centre de santé mo fi nek muy centre de santé bu Malem Odar bi tay yakarna il est temps tay ñu am un grand hôpital bo xamné tay képp ku jaxlé rek fi ngay ñew faju yenen chef lieu commune ñi wara mëna ay poste de santé yo xamné yu élevé yo xamné plateau bi day élevé mais yoy yeb tay dafa manké ñun nak dañu fassiyene inshallah nek batu askani pour buñu démé assemblée nationale lepp lo xamné mom lañuy natt feulé ci walu santé ci walu yoon ci walu ndox ci walu courant ñi taxaw ni département bi li da ko soxla laaj suñu wal pour mu meuna ñew ci département bi lool mo ñu gëna pousser tay wala bok problème de manière générale dal problème yoy tay moy problème majeur du département de Malem Odar bu ko défé ñu dal di déglu nak ay jégué ñaalem ci walu politique wala sax ay mbokam ci li nga xamanteni mom lañ ñuy wax ci candidat bi nekkal fi dékal teranga fi ci département Malem Odar 17 Daouda Seck waaw man ma ngi tuddu Daouda Seck waaw Cheikh Daouda Seck mu ngi dëkk fi ci Malem Odar mais juddoo fi ci Malem Odar xëy na comme jàngoma tubaab duma mën a wax dat bi mu juddu waaye ma xam ne Cheikh Daouda nit la ko xam ne lu ma xam ci moom foog naa ne bu ñuy kontu ñi ko xam dëgg-dëgg jaakaar naa ne ci man la ñuy war a déparé ndax Cheikh Daouda xale la boo xam ne maa ko feral ci yaayam gannaaw bu papaam génne jamono Cheikh Daouda maa ko dalal jàng mu jàng alquran bi mu jàngee alquran ba pare ma dugal ko école Cheikh Daouda bi mu duggee école fa tabarakallahu mu jàng am certificat waaye booba fii ci Malem Odar amaguñ hoon lu ñuy tuddee
ser ko don wax yobbu kungel may ñaan ñu orienter mako ndax bobo ma ngay jangalé dekk bu ñew wax keur mënu ba ci département bu kungel ma ñaan nak ñu yobul mako kungel pour mo man ko soutenir man diko jappalé mom nonu bel yi nga xamné non la dem université ko am yermandé la am yermandé gogou ci la amé yermandé ba dekk bi yépp sédé nañ ni amna yermandé ndax liko yalla war sagal mu ci somp di ci dimbalé jigéni dekk bi sax waxuma la sax ñun ñi mbokkat waye jigéni dekk bi sax mu ci def social ci ñom kon mën na wax né sét bu fekkone mom yalla dafa def mu dem assemblée kon malem xamné 1000 chance ndax ku bëgg malem la ku yaro malem la ku bëgg jigéni malem la ku bëgg ay bokkam la waye ku bëgg walu social la yaruté bëgg nit bëgg dëkkam bëgg koy défer bam yak motax mu ki mu jox sax pour sonu ci askan wi ndax xamna li ni ñi bëggal ko bës bu ko yalla joxon bu ba waxuma la sax wa ko ne di kër hélas waye ñëpp dañ xamné yëfi kiko mom jël nako ndax baxna yaruna bëgg na mbokk jang na fam wara jangé xamna nan lay nekké ak doom adam ku ko gis dal ngay wax né ki ni waju bax mu ngi ni kana ñi ñaax suñu morom ni rek kuñu gis na leen sét koaliso dékkal tiranga képp ko wax andak mom da nga xamné ni tiranga dékké na ndax mom liñ koy jox bu féké jot na ci dako man té dako mëna xamé ndax mom xamna né suñ ko ko joxé duñ ko rëcc ndax sét mi day yëkëti alalam sax diko jox ko nañ kan bu togué ba nga xamné ni xamna leneen lo xamné ni dako wara yëkëti ñepp seen ñun ñepp suñ xol dana bolé sét da té ñi ñaan yalla mu défal ko ko ci jamm ci barké aladi mon jama kam mi mom ko ne li mon mom taw xalé bi nak di wax né bëgg na député ñun liñ xam ci mom ci suñ kanam la judd yaruna amna tagayin ci ala kulli halin a bari nañu ko bëgg dé ci yin nak li ñoy wax né xusoobi ciopaxi mo la yobbu ci xusoobi wosufa du ko raw tak ku ci duggu ci momet tiaxan du handak kuy tapale lum xass japp rek mu ngi li dal ñun ñoko juddule mu magge ci suñu kanam mo suñu xam ci mom benn mbosor tak ku ko jappit xamna do delu gannaaw ndax do gis lo delu gannaaw ci mom japp mom li tax ni di delu gannaaw da fay dem bam yag mu gis ci yow lu nga xamne hotel la mba doy wu nonu tak kenn du ko japp gis ko ci mom xamna ngor xamna diina xamna fi moy jaat muy ci walu tubab muy ci walu man la fat say ndaw suppléant de cette daw de sec sédé li ma xam ci mom jang na tay na mandu na xamna limé def ni de bañ andé mom ba légui xamuñ ci ben réccuma avantage rek lañu gis ci mom ndax mu ngi ni di dimbalé jigéen ci alalam di ñuy defal ay groupement ñu sé liggey di ci gis sin bop ku bax la xamni may def bañ ande ak mom ba legui dal gisun ci ben réccuma avantage rek len ci gis ñu koy sant diko gëreum di ñaan yalla limay yont mu jot sé jam waw hannaaw buma sant yalla dal damay len di sant ñom itam parce que doom adam bi mom ay mbokam ñoko gëna xam ay mbokam ñoko gëna xam amna ci lo xamne man mënu mu xam ñom ñokoy xam waye dal man li ma mëna xam moy ne lepp lo xamne yalla denk na mako tay suma ko mëna def ci askan wi dama koy def ci askan wi rawatina tay suma fami parce que man lo rek moma ñol man damay faral di wax ne duma def politique de vide politique de développement lay def kon nak lol motax man suma joge rek damay bëgg manam ñepp amando ba ci campagne bi nga xamni ni wala bok sama candidat bi tay sama bir campagne yeb fuma dem lol lay développer man politique de développement la xam dama bëgg manam fuma né rek manam nit ñi nañ jëriñu lolou moy sama objectif principal lolou kon suma ko meuna am dal mo nu mu gëna yaato rek gënal ma
lolu dal moy ci teunk lima bëggone indi ñom d'après li cédé jërëjëf auditeur téléspectateur yu Malem TV sét daw da sék candidat ci élection yi nga xamné mom lañu dëgmal mom lañu doon dalal tay dañ koy bayyi rek mu lancer message am ñi nga xamné ñoy voter nek ci département bu Malem Odar nga xamné nak buñ waxé département de Malem Odar ay commune yu bari la ñoko xex sét dawda kon ban message ngay mujjé diko taggo diko lancer ñi nga xamné ñu ngi lay sétane ci Malem TV waaw ma message bima lancer dal c'est simple ñi ngi jëm ci ay élection 17 novembre 2024 Malem Odar est composé de 7 communes la commune de Malem Odar Ndioben Djanké Ndioum Khalkoum et Sagna donc commune yeb tay ñu ngi leen di ñaan ñu and ak la coalition Dekal Teranga da xamné tête de liste bi fi mom mo nek Sét Daouda Sek ñu voter la coalition Dekal Teranga pour mëna yobbu Sét Daouda Sek fele ci assemblée nationale mu nek fa batu askan wa nek fa tank ak loxo askan yeb xamné lepp lu rousé ci département man ko indi kon nak la particularité cette année-ci moy né dañu am jeune particulièrement le jeune Sét Daouda Sek nga xamné liko ñor rek moy développement Malem Odar liko ñor aussi moy na Malem jëm ci kanam kon ñing leen di ñaan le 17 ngeen voter ñu ñu mëna dem taxawal fa département bi lolou dal mom message bobu lay lancer pour tout le département ñu ngi lay sant di la gërëm Sét Daouda ci wuyu ci bi nga xamne wuyu ci nga ko Malem TV merci beaucoup monsieur Bob jere ngeen jëf yeen ñi doon sétane Malem TV seen émission face aux électeurs fi lay yam ñu ngi leen di taggu den jox dig dajé benen inshallah jere ngeen jëf. Merci beaucoup.